voyage am parce que dafa war a am ay tournée yu war a def Europe enquête bi aussi nit ñi ngi ci waxaat comme à chaque fois rek Nabou Leye la ñu jàppoon quelque temps ñu bàyyi ko mu génn bi mu génnee ay nit yi ne ci kaso bi génn wax ka ni moom ak Tarba Mbaye laal lañ ci yëf yi ñu jàpp Tarba Mbaye à la fin ñu bàyyiwaat Tarba Mbaye tey jii Nabou Leye la ñu jàpp delluwaat na kaso moom Nabou Leye Tarba Mbaye bàyyi nañ ko moom mu doxi ay yitteem boo doon def jàngat ci bàyyeegum nañ ko waaw mu dem defi ay yitteem déglooguñ waaw mais bàyyi nañ ko mu dem xam nga dañu ko woon amoo droit génn réew mi mais léegi bàyyi nañ ko génn réew mi donc comme bàyyi nañ ko mu génn réew mi Nabou Leye ñu téye ko dugal ko ci kaso bi te bàyyi woon nañ ko enquête bi doo comprendre à la fin boo ci am jàngat lan lay doon. xam nga ñun Nabou ñu bëri xaar woon mu delluwaat. waaw kay. waaw ñu bëri dañ ñëwoon sax set na Nabou. léegi jaaj naa. waaw. duñu waxtaan ci dossier bi de. duma ci waxtaan tey. waaw acca. wala dinaa la ci coxal tuuti. tey fooy laal. léegi xam nga fan laa bëgg ñu laal. waaw. réaction. réaction wu ni Aziz Dabala seqal Thiès bi. laa bëgg ñu waxtaan ci. li feeñ ci penc bi. dañ ne Nabou Leye ñoom dañ ne Nabou Leye ñii laaj dañ ne Nabou Leye dafa am benn naka la tudd vidéo bu waaw bu seq moom ak Tarba Mbaye waaw vidéo bi ñëw ci Aziz ñëw si Aziz di leen di santage ñu fay ay booy man gëwma loolu gëwma loolu histoire boobu lañ nettali ñoom de non gëwma après ñoom ñu fay bi ay booy gëwma loolu dinaa ñu ne booy 2 millions lañ leen fay 1 million waaw léegi xaaral bala ñoo dem ci booy gëwma loolu gëmoo vidéo boobu waaw xam nga lu tax gëwma mooy ndax Nabou Leye dina am ñàkk fayda gu toll ni dem ci booy naan leen kii dafa yore sama vidéo ñu koy xamal. waaw loolu tamit dëgg la de. loolu du Thiès bi de ba tey dégguma Thiès. xam nga li waa ji di tëgg sabar bi mu naan ko dégguma la de. est-ce que xam nga déggaguma tëgg bi sabar bi. dégg ko sabar gi. xoola bis bu dalee ni mu war a dalee dinaa ne la jaañ maa ngi koy dégg. ok déggaguma de. est-ce que xam nga déggaguma de. li tax déggaguma ko de. est-ce que booy bi dina dem ci booy yooyu di leen nettali ay kii dafa yor sama vidéo ba pare ñu toogaat di si tudd ñu xam ni affaire bi nekkoon na ci yëfi nit de mais commencé naa dem ci yëfi dof te bu doon loolu la sax Jimbori yi nga foog ni lijjanti ko wumul woon yomb par exemple Nabou Leye bu jege na famille Aziz xaritu yaayam bu ñu demoon ci yaayu Aziz wala ci beer waaw wala ñu dem ci yaayu Aziz non pas mu egg yoon sax parce que ay xarit lañ dem ci yaayu Aziz na ko Aziz kat daal sama vidéo nangam nag boobaa yaay Aziz dina ko tegal li suuf kii sa jigéen la. waaw kon coow day fay kenn du dee kon. kon nii Aziz mi ngi nekk ci ay activité. waaw bu dee ñoom li ñu wax ni loolu la. lii moo ko doon yomb. kon rey du ci am. waaw xam nga Aziz. waaw li tax ñu jël bakkanam man. pour man damaa jàpp ni daal des na daal. du loolu de yow gëmoo loolu. gëmoo loolu c'est que Aziz moom képp ku ko rey day leer. affaire Aziz Dabala yàgg naa laa wax ne la. dina leer néew la boo xam ne du tëdd. day leer nañ. néew bi dafa am ku koy yëkkati. xam nga loolu xanaa. da nga xam nga Aziz Dabala dafa am ko xam ni saa bu yëngoon Aziz day jóg taxaw. kala Nabou. Aziz bu doon nit la Nabou mooy taq ndeer bi. saa bu jógee Aziz Dabala ngay gis ci yaram bi. moo tax néew bi du tëdd. xam nga Waly Gano bu doon dund sax mënut a yëkkati Aziz mënu koo tëral. mais entre Nabou ak Aziz benn nit dañu xam nga ànd bu yàgg day dem ba nekk da ngeen ni doon kenn. dem ba nduróo ku la gis xoola man ak yow dañuy def émission ku ma gis dana am ana sa booy boobu. man mii noonu ana Jimbori waaw kay léegi nag ak ñu ànd ay at te lu Aziz dugal ko ci. waaw théâtre lépp mu dugal ko ci. koy woowee papa sax. léegi moo tax ma ne la. moo taxoon biñ daan def kaa bi bu njëkk ma ne la néew bi mooy néew boo xam ne du mës a tëdd feeg diw di dox néew bi day jóg parce que boo ko gisoon moom loo koy laaj te xamuloo ni dee am na. waaw tey boo ko invité woon mu ñëw moom dong loo koy laaj ana Aziz. boo mosaana Aziz invité Aziz dong bu dugg see loo koy laaj ana Nabou am na wala amul. loolu mooy affaire bi. mais léegi lan mooy Thiès bi carrément mooy affaire bi. ak aussi Nabou Leye jàkkaarloo bi ñu doon jàkkaarloo juge bi passé si sama jàpp dama jàpp ni parce que boo demee police xam nga ñun ñëpp boo demee cyber bu ñu lay dégloo dañuy bind li nga wax yëpp. teg léegi soo demee ci juge bi nag dañuy jox loolu li nga wax noonu juge bi da koy tiim nii
bu ko tiimee yow nga wax leneen dañ naan ah fii ñaari wax nga fi wax waaw dañ lay dencaat lijjantiwaat enquête yi loolu aussi peut-être mën na tax li tax ñu téye Nabou Leye ci kaso bi ba léegi di defaat enquête ak aussi am na ñoo xam ne nañ nu mu mënti demee ak nu mu mënti demee Nabou Leye elle est au courant ñooñu aussi ñu ngi tuumaal Nabou Leye wala loolu seen xel leen ko may rek. non xam nga man du ma tuumaal kenn. waaw mais xam nga man bokk naa ci ñuy xeex pour justice pour Aziz Dabala. ak man mii de. léegi dama ne xam nga ñun lan lañ soxla. justice moo ñëwoon ne ñu ñii la. du wala du noonu. waaw ñooñu wan juróom-ñaari nit ne ñu ñii la. jàpp leen dugal lañu kaso. waaw ñun ñu jàpp ci ñooñu. bu roccee kenn bàyyi ko mu dem. dañaan bokk jaaxaloon nañ. waaw jaaxaloon nañu de. jaaxaloon nañ de. du dëgg. du noonu mais xam nga jaañnaar affaire bi dafa am beneen affaire bu ci xew. muy lan. enquête dina amee biir kaso dina amee ci biti. moo tax benn bis bañ bàyyee femme bi dama ne la bu doon maay femme bi ma des ci kaso bi moo ma gënal dem ci biti. lu tax. parce que boo demee dañ lay suivre. waaw te après génn na fi di live ak di dem def sport di vidéo waaw yooyu tamit. waaw sa jumtukaay yi. parce que sa téléphone yaa ngi woote. parce que ñu ne la demal rek yow. waaw yenn saa nga woote wax ak nit rëccal ba wax ci tur bi. ak ñoom ñu lay déglu ak takkaluñ la bracelet takkaluñ la dara joxuñu la liberté totale mais demal. demal duma dem noonu rek. déedéet. léegi buñ la bàyyee nga dem est-ce que duñ la toppaat. ba pare xam nga tey gel bi réaction mën na ko dugal ci dossier bi. réaction mën na la dugal di. si meurtre bi. non xam nga tey man ak yow. waaw sa grand la. waaw sam booy nga sama xarit nga tamit. tey bu nit jëloon sama bakkan daf laa war a ragal yow. waaw mais nan la nit di jëlee sama bakkan ñeme la. waaw loolu de dëgg la moom. ah xel day tey ci yow de. waxal rek. ñeme la ak aussi am na ay vidéo yoo xam ne ba affaire amee si tàng bi guddi bi gis nañ ci zone bi noonu Nabou Leye doon doxantu noonu sol baam noonu di doxantu mais booy xool da ngay mel ni kii affaire yi stressé wul. wala waaw léegi xam su budul dara sax budul sa xarit yow jigéen da ngaa war a tiit ñu la sa xarit moo dee. moom lañu rey waaw ak jigéen waaw ak benn vidéo bu ñu wane xam nga vidéo boobu dëgg la déet mu naan Aziz dee na léegi nag ñëppay dee. deena waaw. waaw yooyu yëpp tamit boo ko dëgg la am du dëgg. waaw dama ne xam nga nit mën na dëgër am réaction boobu. wala nga tiit sax def noonu. waaw wala nga tiit am réaction boobu mais réaction boobu moom wax dëgg yàlla xel du ko nangu daal. xel du ko nangu de. yaa ngi dégg réaction nag bu la ci dugalee mais problème bi dafa am benn affaire bu ci am bu ma jàpp man mooy ni tey fee yi ni ñu am yëpp mun nañ ko téye ba dem ba ci juge bi. te du ko àttee noonu. moo tax ku ci nekk da ngaa war a déglu justice. mais waaw nga tey parce que tamit koo accuser rek mbokkum jàmbur. mais ñi ngay accuser yëpp ñu ngi dund mais ki dugg biir suuf mooy wax bi xoola accuser ñi ñu tëj ak ñi ñu woog ñëpp Aziz moo leen gën a metti li laay moom mi dee parce que dee na noo deewul rek dee yam ci dee gu metti dee bu metti la dee bàyyi fi ay bëgg-bëgg pour yaayam du dëgg déedéet niñ ko xam nga tey booy rendi xar rek yow gis nga boo bu dul lu la ko yàlla sant da nga koy yërëm ni muy def. waa léegi boo imaginer foofu ci xar mi nga imaginer ay nit ñoo tiimoon aju di ko jam ay baaka yaa ngi dégg. ak jamin yi. loolu war ngaa xam yow war ngaa sentir métit. ku nekk war naa sentir métit bi Aziz Dabala dund. balaa muy dee te nit du gaaw a deeyee noonu léegi paaka yooyu. après. moom métit bi nan la ko dundee ba sedd. waaw ak aussi deewaale sama ñi ma xam ñoo ma def lii peut-être bu dee li ñuy wax dëgg la. ñoo xam seen ay kanam nga gis ni ñi peut-être ñoo ma def lii daal comme ñuy wax rek. waaw mais ku la xam def la ko daal. mais xam nga métti xam nga Aziz moom. waaw ay affaire am est-ce que xam nga dafa yomba àtte cim xel laa wax. waxee wuñ justice nag. waaw Aziz Dabala wax dëgg yàlla amul woon xaalis. dëgg la de. amul ay étage da doon sant rek di suturlu waaw. amul woon ay oto. léegi Aziz lan la amoon xam nga ko. lan la amoon talent. waaw bëggoon utiliser talent pour teral am yooyu nga wax. léegi talent bi ñan la concerné. ñu yëngatu ci loolu. ah kon kay ñu bokk teenay laxasoo goj bi. dégg naa dëgg loolu dëgg kenn sosalu leen de. ba pare xam nga lan moo gën a métti ci mbir mi. xam nga ko ah lu tax mu dee ba pare fecckat yëpp daw. benn sàmmangeer moo fa def
léegi lan moo tax Aziz Dabala dee ñu def sàggal tuddeewuñ ko sàggal gi lan moo leen métti ci Aziz te bu ko fekkee woon danaa ñëw de am na wala amul ñu dem si fekk kuy dund ñu tuddee ko sàggal gi ki dee moom jarul sàggal te clip yi mujjee yëpp Aziz a ko fecc ci démonstration yoo xam ne loolu yow non tamit da doon tàggatoo non mais de ci bu artiste yëpp moo ko fekk ba pare Aziz dafa am beneen affaire buñ def bu metti Diagne parce que xam ne dañoo tas yaakaaram ah waaw parce que biñ koy rey dañ koo fekk muy xeex ku ñuy rayin bi dafa porté woon combat boobu xale bi ñu rayoon ginnaaw raay waaw ba pare biñ koy rey dafa am benn affaire bu garaaw bu ci nekk fi mu dëkk lan moo tax mu ñëw dëkk jàpp ni foofu am na sécurité waaw léegi ñun ñii yow sécurité moo la fi bàyyi moo la fi bàyyi mais ñi doon jël ci dërëmu Aziz di fayee ñooñ nag nañ porté xeex bi ñooñu ci lañ nekk nii non ci moo tax ma ne la ñooñu duñ mës a bàyyi booy non lii moom dimbali baax na waaw day leer mais ci ñi muy leere xam nga leen daal mooy am waaw mu leer ñëpp ni kon diw la waaye leer moom day am waaw dëgg yàlla Diagne Naar waaw yeete ci ñan lañ ko gën a sàkku yeete ci ñan lañ ko gën a sàkku ci waykat waaw waykat de Thione Seck lu mu waxoon ci way waaw yeetewul diglewul ay xamlewul terewul yeetewul nekkuli way ay naxaate la léegi yeete du ci waykat lañ ko gën a séenu ak ñiy feccal waykat ak yooyu waa léegi lii askan bee leen war a yee wala ñoom ñoo war a yee askan bi ñoom ñoo war a yee askan bi mais nii ñun ñoo leen yee bu dee dëgg la foofu li ñuy wax dëgg la buñ demee ba ku war a bañ lii war koo way ñu bañ ko def parce que Mandela libération xam nga lu ko indi way yee takarnaase Afrique yëpp di ko way monde bi waykat yëpp di ko way Bob Marley bu mu bëggee libérer nit ñu ñuul ñi dafa commencé di way njaam gi ñuy def xam nga bi muy way get up on the right don't give up the fight xam nga never give up the fight xam nga